ziar bi di ko teg suñu baay yi nekkal ci mbooloo mi mu tegal ñu ko ci mbooloo waa dëkk bi yëpp. tey jii nag jànkatu xasida yi nekk ci dëkk bi ñan si ñoo ñëwoon fii di amal ngontum xasida suñ digganteeg sëñ Daawda muy ñi ko àndoon muy daara Makaarimul Axlaaq daara Xisbu Salaam daara Muwaahibul Xuddus ñoo àndoon ngont lii ñëw def seeku si ko fii si kër gi muy benn banqaas si daara ji mbala si daara yi. ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax waa daara Makaarimul Axlaaq di sant waa daara Xisbu Salaam di jël cantug daara Makaarimul Axlaaq di ko teg ci jëwriñ Bay Puy wa Xisbu Salaam ñu teg ko ci sëñ Saali Juuf mu jàllale ne ko ci mbooleem waa daara ji yëpp. ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay xam ne ñun lii rek lan fi am waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu ñu booloo ñun ñëpp dara bañ ñoo tàqale. démb rek ci waxtu wi waa Xisbu Salaam ñu ngi doon def lu mel nii sa kër la man ànd ko ak mbokki taalibe yi fu ñu gestu rek gis leen. waaye nag loolu yëg ak cant la rek yàlla na ko suñu borom nangul. sunu bàyyi nag ñu ngi lay jàllale ay kàddu yu cant di ko jëmale ci njaboot gi xam ne tamit lu mënti mel rek yaa leen meññ muy Seydina Muhammad ak sëñ Daawda ak mboole seen yi nekk ci kër gi di la seedeel ne ay jàmbaar dëgg la. yar bi nga des ci ñoom ñun ñëpp gis nañ ko. taxaw gi nga leen taxawu ñun ñëpp gis nañ ko. ñoom de ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wër. xam ne fi nga leen teg li nga leen tànnal waajur bu baax ni nga leen tettee teg leen ci yoon ñu ngi feddali seen ak cant ci yow di ñaan yàlla def ba nga dem ba fekk njëriñ yëpp barke Seex Xaadim. di sant nag sëñ Daawda bu baax ci taxawaayam ci mboolem tund wi dund daara Muwaahibul Xuddus dund Makaarimul Axlaaq dañu naan taxawaayam ci mboolem tund wi. loolu yëpp nag mu jële ko ci yow jaarale ko ci magam di Seydina Muhammad alayhi salaam. ndaxte gis nañ ne gis ñu ci ñoom du lu Sëñ Tuubaa doxewuñ ko lenn ngi wane sax ne ñoom am na cër bu am oyof nañ tooy ba lu bëree bëri ñu jël ko rek ci lu mel ni fulkul maçon bii paase lu bëree bëri bànqaas yu bëree bëri mën na ne moo ko yoroon ak Sëñ Mustafaa bi te mosuñu ko wute mustaxaqat te ni mu koy defee fii nii noonu la koy defee Makaarimul Axlaaq noonu la koy defee ci yu bare bari mbooloo mi yëpp ñu ngi koy beral ak cant di ko ñaanal bu wër a wër di sàkku nga ñaanalal ñu ko mook magam ak ay magam yëpp. ndax gëm nañ ne boo leen ñaanalee fu ñu bëgg a yegg dañ fa yegg. ñun nag amuñu moo nañu yéene rek lañ am te yéene googu noonu ñu am ñu ngi ñaan suñu borom bu mottale ko. di la xamal di gën a sant tamit di la xamal ne ñoom de wax dëgg yàlla ab saglan de ñoom nag mënuñu ko wax. yow tamit di waajur seen waajur jombul te ni boo wéetee ko wax mais mënoo ko wax. ñu ngi lay xamal ne ab saglan ci tund wi ay jàmbaar dëgg lan ndaxte ñoo xamante ne nii mënoon nanoo aw ci leneen mënoon nanoo jëmale seen bopp ci leneen waaye lépp seen lépp dañ kaa jël jox ko sëñ bi. te wallahi azim mën nañ ne su doon tibb di wax naan nii leen taxawee ci liggéey bi fii mbal nii leen ko taxawee ci makkaar yi mbal nii leen ko taxawee ci lii dañ koy xatal ndax bu boobaa day mel ni comme foofu rek lañ koy def. te ñu ngi koy def ci ay yu wute yu bari ba ci seen wii nit Lerxaa TV ñu ngi sàkku ci mbooloo mi fi nekk yëpp tamit ñu ñaanal leen suñu borom def fépp fu ñuy dégg ab télé
ñu nekk fa ndaxte ki nga xamante ni moo ko initié daanaka sax day mel ni comme moom du ci dara muy Seydina Mohamed ndax lépp da koy def ba pare jébbal ko Sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi sàkku ñun ñëpp nañ leen ñaanal képp koo xamante ni nag loolu maa koy sàkku sama bopp mbooloo mi fi nekk képp koo xamante ni abonné woo foon ñu ngi sàkku ko dem abonné ji fa ak Hizbut Salam TV loolu moom ñoo koy sàkku ndaxte ñun ñoo mën a mayante suñu bopp loolu koo xamante ne ni mës nañ sax am benn bokku taal bi loolu maa koy témoigner fii di yëngutu si xeetu si yoon wi daal waaye si weneen fànn ñu wax leen ko comme son nan ma si man tamit mu demandé leen ko wax leen ko mais luñ ko wax dañ ne ñu bëgg ñoo def si seen biir lu dul Sëñ Tuubaa te doonte ñooñu am na suñu nekkoon mais bëgguñu see def sax nga gis ne comme day mel sax dañoo am fenn fuñ si fal ñoom nag Sëñ Tuubaa leen faral Sëñ Tuubaa min faral yàlla na leen taxaw kon nag ñu ngi sàkku nga ñaanal leen ndax ñaan rek lañuy sàkku ay ndaw lan te tamit lantinoor rek leen si liggéey bi mooy jàllale waxi sëñ bi li ñuy nett li moomuñu ko sëñ bi moo ko moom ñu ngi ñaan yàlla buñ si mës a gis suñu bopp te boo ñu ko ñaanalee dinañ ko gis yàlla buñ si mës a gis suñu bopp yàlla buñ si mës a gis suñu bopp ñu ngi sant bu baax di delluwaat cant gi di sant suñu mbokk yi ndax fa leen taamale woon fa leen yi mujjewaat muy waaye salaam ñu ngi leen sant bu baax waa mu makaarimul axlaax ñu ngi leen sant bu baax ndaxte li ngeen def nii mën nañ ko jàppee lu ndaw fekk lu rëy a rëy la si ñun waaye lu rëy a rëy la tamit si tund bi lépp lu fi mën a jag comme ni ko suñu bay fa di waxee ñoo ko mën a jagal yàlla nañu yàlla dimbali ba gindeku ndax lu bëree bëri ñu si nekk rek ñàkk a gindeku la yàlla na yàlla def ñu gindeku si bu baax di dellu di sant mbokk yi suñ Daawda waajur yi ndax lépp luñ def rek yéen la ñu ngi leen di sant bu baax ay jàmbaar dëgg lañ yàlla na leen suñu borom sàmm barke borom Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ñaan ngeen wax ne kenn ku nekk na wax jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Touba sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wër sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wër sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wër maam Mor Mbakke aussi ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wër maam Mor Mbakke yàlla na fi yàgg te wër maam Mor Mbakke yàlla na fi yàgg te wër mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Toul yàlla na leen fi yàlla yàggal te wëral leen boo gisee ma njëkk sant cant boobu damay sant bu baax Sëriñ Touba parce que Sëriñ Touba mu waral lii parce que mbooloo mu toll nii tu ma mën a waat ne amu ci kuy tux cigarette amu ci kuy gens amu ci kuy naan sangara ah loolu de moom mun naa ko waat moom waaw donc loolu ak sant la parce que moo la woon ne mbir yi changé na Sëñ Tuubaa changé na mbir yi bu baax a baax parce que bu njëkk ah xale yi toll ni yéen seen xel daaw sax dem ci daayira ay mag rek ñoo ko doon def donc loolu doy na sant yàlla kon nag encore alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin léegi Daawda mi nga xam ne moo waral kii bi cant gi ma di leen xamal ne sant naa ko gërëm naa ko to aussi maa ngi koy ñaanal moo ay magam ak ay rakkam ak waa kër donc di leen xamal ne merewuma ko benn yoon parce que loolu moom laa war a jëkk parce que pour il faut que ngeen xam ne yéen ni mu mel ci yéen man mii merewuma ko benn yoon merewuma ko guddi merewuma ko bëccëg parce que sama ndigal ci lay wéy lu ma ko sant mu def ko bu def te lu kawe sama njort lu ma ko teree dina ko bàyyi kon nag loolu ak sant la bon
léegi man dama cee def tuuti rek mais am na yéen loo xam ne yéen ci yéen la koy mattalee bu ma di leen fàttali rek ne maa ngi ko tuddee imam Daouda Pouy xëy na am nañu ko réere moom mais am nañu bari xëy na xam nañu ko ba pare waaye imam Daouda Pouy laa ko tuddee mooy turandoom waaw di sama wëlëre di sama xarit bu baax maa ngi profité di ko santaale bu baax a baax lii ngeen def nag Daouda mënu leen fay man mënuma leen fay yàlla mi nga xam ne moo am pay moo leen mën a fay ak borom xasida yi kon ñoom ñi nga am pay yàlla nañu leen yàlla fayal bu ñu leen fayee yàlla na leen yàlla fay bu ñu leen fayul yàlla na leen yàlla fay ñoom rek ñoo am seen pay nag waaw ñoom rek ñoom am seen pay parce que ngoon mu toll nii ku nekk bàyyi sa yite yëpp ñëw fii ca 5 heures ba heure bii wax dëgg yàlla ku def loolu amul sa pay te sox ci daayira ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xasida yi nag bon dama leen di ñaax rek da nga si xasida Sëriñ Tuubaa yi moom beneen affaire la daal moom waaw am njànglee ngi ci ñaan a ngi ci lépp a ngi ci daal loo bëgg rek am na ci xasida yi waaw donc ndaw bu jógee jublu ci xasida Sëriñ Tuubaa bañ a jublu ci leneen doo def lu dul ñaanal yàlla musal leen ci seytaane yàlla na leen yàlla musal ci seytaane yàlla leen yàlla musal ci seytaane wax dëgg yàlla ci yoonu jub rek nga nekk parce que Sëriñ Tuubaa am na fu mu waxee ne kullu man ba'dahu waxtal sikari ilal huda istaraax waxtal kukari xale bu jógee jëm ci ndaw teel a jëm ci jub bu màggee dina ko noppal insha allah waaw kon nag loolu la xasida yi moom lépp am njàng la ñaan la lépp la waaw amul lu mu mun faj boo demee ci matlabul sifaa yi yu mel noonu ak yeneen xëy na waxtu wi lépp lu ñu mën a wax li ñu bëgg a wax lépp lu ñu ko mën a wax ndax waxtu wi gàtt na te coono bi kii na li ma leen di tegtal fi li ma leen di kii aussi mooy da ngeen dama fay gis koo xam ne kii su ma sañoon bu ma sañoon ngeen roy ci moom bu baax muy sëñ Xaadim Tin mii waaw sëñ Xaadim Tin mii bu ma sañoon am lu bari ngeen roy ko ci moom ngeen roy ci moom parce que dama ko gis mu nekk ndaw loo xam ne lii wax dëgg yàlla taalibe la nangu naa liggéey am na yar am na yitte waaw man ba ma ko xamee yàgg na ba ma ko xamee yàgg na mais mosuma koo xamleel dara lu ñaaw mosuma dégg mu wax lu ñaaw mosuma gis mu def lu ñaaw kon nag maa ngi profité di ko sant di ko gërëm yàlla na ko yàlla musal ci seytaane mais daal royukaay la de waaw xam nga xëy na yéen ma ko ëpp lu ngeen di toog moom mais xam naa ne moom man li mu ci xam moom royukaay la bu mag a mag waaw kon nag pour bañ a guddal waxtu yi ma di leen waxaat ne waa kër gi yëpp seen xol sedd na muy man muy yaay xale yi ba ci ñëpp soxna su ci nekk fii ak xale yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm yal nañu leen yàlla feel yal nañu yàlla boole ci xaaj gi jëm déwén xëy na bu ñu ko war a defaat déwén fii yàlla bu kenn manqué ci barke Sëñ Tuubaa sama xol sedd na lool sama ngërëm ak yéen am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem kon nag ma yemale foofu kaddu te di leen jéglu di leen balu àq waaw te ñaan yàlla ñu fekkiwaat ko ay yooni yoon waaw jërë ngeen jëf maa ngi sant bu baax tooy jéglu nag jërëjëf jërëjëf ak bari xanaa nga ñaanal ñu bu baax rek xanaa soññe bi nga xamante ne nii leen ñu soññ ñun ñi fi nekk ñëpp rawati nañu yàlla defal tawféex ñuy dundandoo ak seen ay waajur ñu xam ne bind bu mag a mag jàll na fi tey bind bi fi jàll nag mooy comme mun naa am sax am nañu ko xam waaye day laaj ñu teg fa tànk wala teg fa baaraam waxaat si ndax sëñ Tuubaa sax boo ñëwoon di jébbalu si moom dalay laaj ana say waajur ndax am nañ si ndigal
ndax jox nañ leen ndigal laaj la ay laaj yu baree bari yoo xamante ne lu fànn si loolu la. ñi nga xamante ne nag suñu borom def na ñuy dundandoo ak seeni waajur ñu ngi sàkku di ko ñaan di ko dagaan lii nga xamante ni suñ baay jàllal na ko mu ne sëñ Daawda de kontaan naa si moom ak i magam ndax daanaka comme mooy bokk na si ñi fa gën a nekk gone kon mooy kontaan na si waa kër yëpp daal di waxaat ne gërëm na leen te ñun ñi ñëpp da ngay dégg ñuy kenn ku nekk naan yàlla nañ am ngërëmu sëñ Tuubaa yàlla nañ am ngërëmu sëñ Tuubaa wala yàlla nañ am ngërëmu xasida yi donte lu baax la waaye de ñan jéem a gën a góorgóorlu am ngërëmu kilifa yi ngërëmu kilifa yi nag suñ ko amee ak ay yomb ñu am ngërëm sëñ Tuubaa bun ne kilifa gi daa tàng lan war rek nan ko def bun ne dafa mitti lan war rek nan ko def man de dafa may neex lool jamono jii nii ñu toll wallaay su ma dundandoo woon ak samay kilifa du ma dendandoo ak sama borom sañ naa ko waat waaye nag comme yéen ñi ko yàlla may ñu ngi dagaan si yéen ne kenn ku si nekk demaat say roni tànk kilifa nu munti mel rek la nga war ak moom maanaam def ko yàlla gëmmul nelawul te xam na bu baax a baax fa nga nekk ndax xol lay fay léegi nag loolu noonu moom nan si bàyyi xel bu baax jànni ñoo lépp teewul la nga ko war a téel sa xol bi ngir ak bëgg na nga ko def ndax dañ ne mbir boo ko waree faj ci kàddu nga faj ko soo ko mënee wax nga wax ko soo ko mënta wax nga téye ko sa biir xol bi te def ko te yàlla tax kon nag loolu noonu dafa mel ni ëmb na lépp mooy kenn ku si nekk am na foo war a mën a liggéeyale ñenn ñi nga xamante ni ñoo ko mutlaa ñoo yab dunduñu ak seeni kilifa nan leen di ñaanal di dab seeni di ñaan lu nu mën bu yàggee suñu boroom dina xam ne ñoom ñu ngi si leen war a nekk jéem a def lépp lu nu mën ba ñoom fan nekk di xam ne ah sama doom ji de bokk na si ñu may sago kon nag loolu moom ab tënk la boo xamante ne ni ñu ngi tuub bu baax si kàddu gi ñu jëlaat waaye daa am lu laal loo xamante ne nii moo tax ñu laal ko ñu wax si ndax kilifa warta wax ba pare ñu siy waxaat waaye loolu doo nga tax ñu tegaat si suñu baaraam ndaxte kuy sàkku ngërëm Sëñ Tuubaa te fa nga koy sàkku gën laa jege gën a yell na nga ko def dem daara baax na jàng xasida baax na jàng alxuraan lépp baax na waaye dara gën te kawe kilifa ndax ajjannatu taxta axdaamil ummihaat lan wax waaye tamit nu mu fa nekkee si ndego gi say waajur wu jigéen kan moo ko fa andi waajuru góor moo ko fa andi boo ko fa andil woon doo ko am de nag ñu ngi si bàyyiloo xel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa nga ñaaral ñu rek ñu ngi tubb baax nag si kàddu yu ni jàllalewaat